saa yëkkun association taxawu ñu wéré di xool leen lii rek ah fi ñu nekk ci Malika daanaka ñu ngi boor a Tivaouane Peulh ci yoonu géej gi fii moom nit du fi xalaat a ñëw waaye xool leen kii fi ñu ko sëf wuri moo yëkkati brique bi te suñu oto bi daa crevé ñu ñëw dindi brique bi tey ànd taxawu ñu wéré di allahu akbar yéen ay solution xoolal lii rek xoolal kii fi ñu ko sëfoon kii de addunaam fii la doon yem bàyyi wuri loo ciy wax man kay lu tax ñu crevé fii soxla brique bi ñëw ñu yëkkati ko allahu akbar xoolal Mouhamed yi nga xamante ne dañ koo juut dañ koo dëpp cey yàlla allahu akbar waaye sama gars yi yéen ñi nga xamante ni jàng ngeen bokk lii moom doy na waar Amel Sougou yaa xayti talalal ko mu leer kéemtaan gi mooy grand Pape Seck su danoo crevé fële laa crevé yoruma secours man yi xaaral ma daw ba fii biñ ñëwee ba fii soxla brique bi pour caler ko pour mën a changer suñu pneu bi waaye xoolal dañoo yëkkati brique bi fekk ñu am kuñ fi sëf allahu akbar nit ñi lan moo fi jar lii allahu akbar cey yàlla suñu borom cey